sonn abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. mi ko wax lu waral nga waxal li nga wax at yi paase nii ci gannaaw moo waral ma wax ji. ona doon kabam feeñe kaya doon fetal yónnen daa ko naan ko daan duufi wóor na leen ne tey fii la wax ma daam kabam feeñe kaya doon fexel yónnen daa ko naan ko daan duufi wóor na leen ne tey fii Ahmadam kabam feeñi kaaña doon fexeel yónneen dar ko naan ko daam dugub wóor na leen nam Allah jañu doon di ma fay ca seen baam xamuñ ne hon loxo yi sax Allah dina nam Allah jañu doon di ma fay ca seen baam waaye xamuñ ne hon oto yi sax Allah dañu doon yi ma fay ci seen daam amuñ ne woon ci sax Allah lañu wax ñoom Allah dañu doon yi ma fay ci seen daam waaye amuñ ne woon moto yi sax Allah lañu wax waaye xaw ci yoon wi da dem yow nga topp ko da ko dab fokk nga jaar ci pour bim jaar wax ma daam ka jaaroy baay waaye xaw ci yoon wi da dem yow nga topp ko da ko dab fokk nga jaar ci pour bim jaar wax ma daam ka jaaroy baay Seexu Kaamil mooy ki la jël def la kaamil sëñ daam ak suufam ko mu suufeel noonu la doon bëgg daam ka Seexu Kaamil mooy ki def la kaamil sëñ daam ka ak suufam ko mu suufeel noonu la doon bëgg daam ka Ahmadam ka mooy kaamil ak ko wam ba moo ñu ko weel noonu la toog ci suuf seen mi dal de tàmbali sànni Ahmadam ka mooy kaamil ak ko wam ba moo ñu ko weel noonu la toog ci suuf seen mi dal de tàmbali sànni aya doon sànni dam ka seen ko naa ne seen sànni ya fokk dañ ko def saanu yeewi leen ci biir mbot sax aya doon sànni dam ka seen ko naa ne seen sànni ya fokk dañ ko def saanu yeewi leen ci biir mbot sax aya doon sànni dam ka seen ko naa ne seen sànni ya fokk dañ ko def saanu yeewi leen ci biir mbot sax Binaw ba ca kaw daana jóg di ko sànni seen ku naa loxoon faata Ahmadam ka tey raw na abiyoo binaw ba ca kaw daana jóg di ko sànni seen ku naa loxoon faata Ahmadam ka tey raw na ab la fay wartu kursu ak saxaar kon mu ñàkka muuma buñ bindal diis buur man ta am ngam ca daam ka ab la fay wartu kursu ak saxaar kon mu ñàkka muuma buñ bindal diis buur man ta am ngam ca daam ka gaynde goo huufi doomam yow mi jóg de huuti ndawal moytu ko soo ko riisoo seen tunaa nga doon ndawalam gaynde goo huufi doomam yow mi jóg de huuti ndawal moytu ko soo ko riisoo seen tunaa nga doon ndawalam gaynde goo huufi doomam yow mi jóg de huuti ndawal moytu ko soo ko riisoo seen tunaa nga doon ndawalam waaye moo ko def pelandi ba garaat yaranga ko def ko arna ba dana ko am ko dellu yel noon yi waaye moo ko def pelandi ba garaat yarangal ko def ko arna ba dana ko am ko waaye moo ko def pelandi ba garaat yarangal ko def ko arna ba dana ko am ko muñ gàddam muñal noon
moo waral muñam daam yi nañ da roy ci seen daam ka mooy ko muñ ka daam muñal noonu la moo waral muñam daam yi nañ da roy ci seen daam ka mooy ko waaye waaye nañ da roy ci seen daam ka mooy ko waaye waaye nañ da roy ci seen daam ka mooy ko waaye waaye nañ da roy ci seen daam ka mooy ko waaye yaa ku sam ka mooy kurusam ena perba ay kenula dañ ko interdit mu dakaya mooy tuleen sëriñ daam ka kartusam ga mooy kurusam kartusam ga mooy kurusam kartusam ga mooy kurusam kartusam ga mooy kurusam yan na perba ay kenula dañ ko interdit mu dakaya mooy tuleen sëriñ daam ka kartusam ga mooy kurusam yan na perba ay kenula dañ ko interdit mu dakaya mooy tuleen daam ka daal ga mooy firindaay am take ca biir ndukumaan pumpi laaya jot di ko fay seen isaas ba jaas bu jafor daam ka daal ga mooy firindaay am take ca biir ndukumaan pumpi laaya jot di ko fay seen isaas ba jaas bu jafor ay li fekk sëriñ daam ga mooy ëwël te mooy aaxir mooy Allah te mooy ahadun li fekk daam ga mooy anani ay li fekk sëriñ daam ga mooy ëwël te mooy aaxir mooy Allah te mooy ahadun li fekk daam ga mooy anani ay li fekk sëriñ daam ga boo ko bee fataate ca moo de wax na am te du wax indi leen ana man la waaye li fekk sëriñ daam ga boo ko bee fataate ca moo de wax ne am te du wax indi leen ana man la waaye li fekk sëriñ daam ga boo matal gaayi manki waaye li fekk sëriñ daam ga boo matal gaayi manki waaye li fekk sëriñ daam ga boo matal gaayi manki yàlla maa tay gëlëjël wax ko daam ko wuy matale ni ma ko sëriñ daam ga boo matal gaayi manki yàlla maa tayim gëlëjël wax ko daam ko wuy wallaahi yàlla maa tayim gëlëjël wax ko daam ko wallaahi yàlla maa tayim gëlëjël wax ko daam ko wuy mooy isaasu majsuubi tax na gaayi dootuñ fay mooy isaasu majsuubi tax na gaayi dootuñ fay yal na yàlla mokkal daam kuy buntu wax mooy isaasu majsuubi tax na gaayi dootuñ fay yal na yàlla mokkal daam kuy buntu way wi jëm ci say daam ka wala réew ga ak góor ga góoru diina ca sanci xam nga loo waral may way wi jëm ci say daam wala réew ga ak góor ga góoru diina ca sanci wala rek sëriñ daam ka diina ca sanci moo waral ma joka kaate waaye wala rek sëriñ daam ka na ca sanci wala rek sëriñ daam ga muuru diina ca sanci moo waral ma joka kaate di santaan aw sallallahu Muhammad al